salaamaaleykum mbokk internet yi ñu ngi leen nuyuwaat di am contentement jàkkaarloo ci yéen seen émission bu mag bi di ëttu ndaw ñi ngeen ci ànd ak seen xarit Momo Mbaye si seen bu mag bi di 100 TV tey nag ñu ngi dalal suñu xarit Khadim Ba président des jeunes tailleurs de Grand Yoff secrétaire général FTD fédération des jeunes tailleurs de Dakar ak directeur du programme centre formation des jeunes tailleurs de Grand Yoff Khadim Ba ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Momo Mbaye di rafetlu invitation bi di nuyu sa technicien yi nga àndal en tout cas di la wax kontaan nañ trop nekk sa invité ci sa deuxième numéro yàgg nañ la gis si aar bi nga nekk si yàgg nañ la si xam donc boobu ba léegi yaa ngi si di la ñaanal am si lu kawe sa njott parce que xam nañ ne li am solo mooy volonté bi ak bëgg bi te yaa ngi si en tout cas ñu ngi rafetlu bu baax a baax émission bi si profité di nuyu membre jeune tailleur yu Grand Yoff yi di nuyu waa Cité de Dakar di nuyu population bu Grand Yoff yëpp di nuyu bépp élève bu nga xamante ne yaa ngi Grand Yoff si centre de formation bi nga xamante ne yàlla def na ma nekk directeur programme bi di nuyu tamit élèves yi nga xamante ne ñoo nekk si centre de formation bi nekk à Thiès 50 Saleda ak képp ku nga xamante ne rek yaa ngi suivre émission bi à travers seen site bi nga xamante ne mooy 100 TV bon fas yéene rek déglu say question fas yéene si indi li nga xamante ne mooy ay tontu ñu wax rek ne bon li fi tontu mu jub rek si yàlla la bon si juumee ñu xam ne si matu doomu aadama la merci beaucoup. waaw jërëjëf Khadim Ba tey ñu amaat seen deuxième numéro ñu dalal ci Khadim Ba comme ni présenté woo nekk président des jeunes tailleurs de Grand Yoff secrétaire général FTD fédération des jeunes tailleurs de Dakar directeur du programme de centre formation des jeunes tailleurs de Dakar de Grand Yoff Khadim Ba tey bu ñu la doon laaj lan mooy seen jafe-jafe ci marché bi lañ nga ñu mën a wax ci marché Grand Yoff bi. merci beaucoup Momo yaakaar naa question bi boo xoolee tey émission bi fan lañ koy defee ñu ngi koy defee ci centre de formation jeunes tailleurs de Grand Yoff yi nga gis ni ngeen bu ngeen paree xëy na visité ngeen ko ñu la waxee ne la lu mat 115 xale ñoo fi xëy di fi wàcc. ah bon di lundi ba samedi. waaw bu ñu la ko waxee nag bon si conditions yi di nga ne ñun nan lañ def bu mun a réussir li nga xamante ne tey mooy suñu programme si condition yi nga xamante ne moom mooy espace bi nga xamante ne si lañ nekk juste nag yàlla def na ne boo xoolee même suñu première année bi ñuy jël at bu nekk dañuy limité li nga xamante ne mooy élèves ñuy jël mais doo mun a li ngay mun def mooy créer ay conditions donc jafe-jafe yi mooy espace bi déjà si nga waxee ne la tey 115 condition maanaam conditions yi ñuy jàngalee ku wax centre de formation di nga wax cadre de vie bi boo xoolee xoola table à repasser bi xoolal nu machine yi ni ñu taxalantewee donc ñaata élèves ñoo fi nekk maa ngi lay limal 115 élèves donc at bu nekk lu mu dee dinañ génnee 20 wala 25 élèves yoo xamante ne dañ leen jox ay diplôme bokkul ak redoublant yi si loolu munoo ne amul ay jafe-jafe parce que tey fii si kaw nii mooy salle de coupe bi gis nga ni ñu ko defee objectif bi nag yaa ngi koy wax léegi yaa ngi présenté GIE des jeunes tailleurs de Grand Yoff état président objectif bi c'était juste apporter li nga xamante ne tey jii moom mooy suñu contribution si li nga xamante ne mooy xale yi donc li ñuy def nii léeg-léeg nga gis ne nit ñi pourquoi yéen déposé woo leen yéen dossiers yi pourquoi yéen demoo leen yéen fenn yi est-ce que nit ñi autorité yi xam nañ li ngeen def wax nañ ko waxati ko toll da ngay toll fu nga xamante ne yow da ngay def li nga war a def mais ñun li ñuy def nii nekkuñu koo xamante ne dañu war a topp si ginnaaw kenn naan dañu war a jàppale pour ñu génn fii wala ñu génn fii parce que suñu ay preuve tey jii bu la neexoon nga jël sa caméra di wër atelier yi nga xamante ne tey jii nii xale yooyu fii lañ jaar ñoo leen formé génne leen du jeex yow xam nga si dara loolu maanaam preuve bu ko gën a leer ki nga xamante ne nag muy def le tout di jël ay xale defar leen ñun ñëw jàngaluñu kenn ñëw métier lañ lay jàngal képp ku nga xamante ne yaa ngi yore diplôme GIE des jeunes diplôme centre de formation jeunes tailleurs bu Grand Yoff foo def atelier foo def da ngay ñëw yëre góor yëre jigéen bu moderne ak traditionnel. ah bon waaw léegi nag si loolu mënuloo nekk si toppaat si ginnaaw di kenn di daw naan dañuy war a génnee si marché parce que ku ne xam ne Grand Yoff am na espace yoo xam ne dañ fay def li ñuy def mu gën foofu li ñu tardeel ñun Sénégal nag bokk na si ñaar demee noonu boo tegee lu nga xamante ne lu leer di jàppale ay xale di jàppale dëkk bi di jàppale commune di jàppale département bi ba si région bi sax parce que tey moo wax la fépp foo xalaat commune bu nekk Dakar Ngor Colobane HLM Patte d'Oie Parcelles
Grand Dakar fépp Sacré-Cœur fu nekk xale mu ngi fay jóge di ñëw waaw te mënuñu jël ñëpp dañuy jël li ñu mën a jël rek parce que nee naa la 6 groupes lañ leen a séparé 6 groupes su fekkee dañuy def devoir wala concours dañ koy def 12 groupes ñii dañuy xëy 8 heures wàcc midi ñi jóge fi midi wàcc 15 heures ñi ñëw 15 heures wàcc 18 heures conditions yooyu la ñuy liggéey donc xam nga ne loolu métti na te munoo bon te ñu si am nag ay résultats te jàpp naa ne tey bu ñu demoon ne tey meilleur élève Sénégal ñu doon def concours si centre yëpp saa bu ko tegee jeune da koy jël. ah bon 8 mars bi passé rek ministre am na bu mu organisé suñu élève il fait participer les Aminata Mbaye ñu profité di ko si félicité. ok formation bi ñu def leer nañu ne carrément amul Sénégal malgré nag conditions yi métti. jërëjëf Khadim Ba maa ngi nuyuwaale au passage sama xarit Néné Diouf ñu gënoon ko xam ci nekkoon jigéen bu jàmbaar ci site de Dakar lan moo leen yóbbu ci site de Dakar parce que site de Dakar dafa dem ba boole 19 communes Dakar yëpp te su ma juumoon idée bi Grand Yoff gi la jógee lan moo waral loolu. voilà donc da ngay ñëwaat ba léegi si GIE des jeunes de Grand Yoff étant président yàlla dafa def man bi may nekk secrétaire général boobu nekk gu ma président GIE bi boobu Abdoulaye Diallo moo nekkoon président GIE des jeunes de Grand Yoff. Abdoulaye Diallo man maa amoon idée wu ne Grand Yoff si projet yi nga xamante ne ñu ngi koy def amatuñu lu fi prouvé parce que si côté domaine boobu noonu si côté social si côté religieux si côté éducation lépp lu GIE bi waroon def rek def na ko fi ñu ne pourquoi pas ñun ñu taxawee nii du ñu organiser woon nii mu ñu organiser yeneen terres yi nga xamante ne ñoo nekk si département de Dakar si laa créé site de Dakar. ok muy championnat d'intégration des terres de Dakar. si biir championnat d'intégration des terres de Dakar sa présentation yaa ngi naan fédération des terres de Dakar étant président fédération bi nag si biir championnat bi si lañ créé fédération des terres de Dakar. loolu idée boobu mu ngi jógee sa terre depuis 2016 mooy première édition bi. idée bi 2015. ok mais 2016 si la ñu wàcc si terrain bi dem si marché yi créé fa ay commission marché bu nekk am fa ay représentants ñu def benn fédération bu nga xamante ne uniquement football bi moo ko amaloon importance mais nag amoon na yeneen projet yoo xamante ne pour fédération bi la nga xamante ne ñun ñëpp tey jii dinañ si war a mën a gis suñu bopp yi ay terres yi nga xamante ne ñoo nekk si département bu Dakar loolu moo waral idée bi boobu tamit mu ngi jóge woon si toujours GIE des jeunes de Grand Yoff étant jamono boobu ma nekkoon secrétaire général bi président boobu Abdoulaye Diallo moo nekkoon. wax nga dëgg parce que loolu lépp yaakaar naa fi la ñu fekk en tant que président commission bu DHLM n'est-ce pas. marché HLM kon ñu ñëwaat Grand Yoff parce que Grand Yoff boo dégg coow li dafay bëri trop agression yu bëri na fi maire bi liggéeyul ak yeneen yoo xam ne maa ngi koy dégg ci Grand Yoff xam naa nag question boobu dañ la xaw a bett mais jàppal ne maa ngi def ay investigation ci ak Grand Yoff pour xam exact lan moo nekk biir Grand Yoff en tant que présentateur. voilà merci beaucoup Grand Yoff maire Grand Yoff Bamba Diop ku nekk doomu Grand Yoff dëkk Grand Yoff yeewoo Grand Yoff xam Grand Yoff soo nee liggéeyul danga ko teg si wax lu la neex xëy da ngay gis ay jeunes yi nga xamante ne ñu ngi Grand Yoff ñoom tey soo leen waxee tey ñoom lañ def Grand Yoff tey seen koy sax da ngay gis ñoo xamante ne ñu ëpp lu ñuy wax ndox bu fay génn jëluñu peel jéemuñu ko def dara pour jéem a xool nag la solution loo am ñoom mën nañ ko defar dañ koy ñëw di ko jiiñ maire wala laa nga dégg ñu naan maire am na lii wala mu ngi def lii wala mu ngi def lii waa maire bi ñu ngi def lii mu def lii du mën a lépp baax mais dama ne ma jóg Arafat la dëkk ñi xam Arafat dëgg-dëgg ay jamono bu ñu leen waxee ne doomu Arafat dina dem ba nekk maire Grand Yoff dañuy jàpp dañ naan déedéet kon képp ku nga xamante ne tey yaa ngi dëkk Arafat surtout damay avant may wax Grand Yoff parce que man noonu laay doxee man dama naan li ma am sama quartier marché bu bees ak Grand Yoff benn la. wala man dama naan li ma am sama quartier donc sama quartier du ma fa am du ma ko wuti tey yow xam nga ñu bëri xam nañ ne tey Khadim bu doon ne tey politique kese am na ouverture dem ànd ak yu bëree si loolu dëgg la lu leer la yow xam nga si dara mais tey ma jóg man ak moom ñu wax benn koy mu yar ma je me rappelle GIE bii nii bi may présenté ma jóg si bureau daf leen ne kii sama rax la dénk naa leen ko fekk GIE maa ko nekk yaa ngi dégg en 2009 ma nekk coordonnateur à jamono boobu noonu si loolu ñun dañoo gëmoon 2009 man ma 2009 laa njëkk a voté bu nekk Benno Siggil Sénégal bu nekk jeune rampé topp si ginnaaw magam Khalifa Sall xam lu bari Grand Yoff di sol dàllam di dox ba tey yàlla def Khalifa gagné Dakar di jël Mor Mbaye def ko maire bu Grand Yoff moom mu nekk adjoint au maire
si biir bu mu nekk adjoint au maire étant jeune liggéey ba ñëpp foog ne mooy maire Grand Yoff. ok mus naa def benn émission 2012 AFM jamono boobu buur géwél bii nii moo fa nekkoon ñuy waxtaan sukkali suñu bopp ma ne ko incha allahu rabi 2014 ma jóg mooy nekk maire émission ba mu jeexee daf ma ne damay réew gëm-gëm la boo nekkee nit da nga koy xam moo tax ñi di wax xamuñ te dañ commencé di gis Grand Yoff du question bi nga wax nii sax dama amal importance parce que des fois commune bi des fois man dama leen di seet damay xool ni bii pourquoi yenn yu bëree bëri ñu génn di ko leeral pour mu leer si bopp nit ñi parce que ku jóg rek léegi te ak réseaux sociaux yi ku jóg rek wax si Grand Yoff ku jóg rek ne Grand Yoff demul puusul paas mais Grand Yoff non waaye dëgg pardon Grand Yoff xamul tax ñu ne puusul paas parce que Grand Yoff boo bu ñu waxee dëgg rek man booy ñëw da ngay teggi bougin bi bëri na bi trop salte bi ci tali bi en plus compétence yi nga boo xam duggee ci marché bi comme si marché bi si compétence transféré yu mairie dama ne la ma yóbbu lu mu def Grand Yoff ba Grand Yoff nekkee Grand Yoff ba léegi nekk commune ba léegi amul maire bu ko si def Grand Yoff te mun naa si wax lu bëree bëri soo ma posé question nga ne ma exemple lan la maire def Grand Yoff lan la maire def Grand Yoff loo xam ne mën nga ko tudd gis ko ñun tey exemple footballu Grand Yoff tey jii fu nekk yaa ngi koy dégg entente muy football ay final yéeg national 2 dafa am infrastructure dafa am lu bëri bi si maire def maire Grand Yoff tey suñu stade bi jaaxali ba xëy ko bii ñun dañ doon dem école police ran pour football d'accord daan dégg ñuy programme terrain ngor Grand Yoff day football na taan terrain ngor njëkk-njëkk ne ne maxi boobu lu dul am Yoff lañ dem football nañ Yaraax fu ne dem nañ fa Grand Yoff jéggaani pour football tey ñooñu ñooy ñëw di demander pour football Grand Yoff te tey da ngay gis koo xamante ne lan la lay wax ay stade bi lan lay génne stade bi fu muy dugg mais xalaatuñu stade bi nan lañ ko ba mu taxaw ah di que le maire peut-être que amul ñoo xamante ne peut-être bu ñuy génn défendre bilan carrément mu leer si bopp waa Grand Yoff mais ay seen lan lañ dama lay wax loolu tey boo jaaroon si mbedd bii nga jógee nii xool foyer des jeunes nga xamoon foyer des jeunes bu mu meloon instant R+3 États-Unis du R+2 waay yaa ngi gis noonu boo ko demee tey da ngay xool nga xool maternité bu Grand Yoff nga xamoon maternité Grand Yoff nga xool maternité bu Grand Yoff tey ok nga dem rond point Mbégi nga xool lu mu fa def si côté pavage nga ñëw Grand Yoff heure bu la neex nga dox ba fajar mu ngi leer nañ amul benn koñ bu lëndëm d'accord si côté pavage bi mu ngi siy def lu mu mën lu bëree bëri mu ngi koy def te lu muy def social man li ma si xam man gis naa koo xamante ne personnellement si côté social lu bëri loo xamante ne si boobu yoon si man la jaar te maire rek la ba d'accord c'est-à-dire que nit ñoo fu maanaam tey man damay gis politiquement man daa jamono yi nga xam maa ngi ànd ak maire dëgg am na ñoo xamante ne tey dañ may sensibiliser di ma wax naan maire boo def def ñooñu dama doon wax ak ñoom si maire may naan boo mu jot ci da la ñuy sonal demal nga liggéey ñu xam nga ñu xam bëri na te ci ñëw dañu fiy fekk dem dañu fiy bàyyi parce que am na ñoom maire pour ay am parce que tey yàlla def na lu bëree bëri man ak maire sekk nañ ko si côté ay état yoo si ñoo xamante ne agent wu mairie lañ ma ñu jëflante ko ak man te musuma taxaw xarab maire d'accord tey fi ñu nekk nii yaa ngi wax sant bi ba ñu ñëwee taxaw si yàlla dafa def man côté politique dama en général man dama gëm ne nit ki di lay jàppale saa yoo xëyee da ngay jàkkaarloo ak moom soo bëggee xam moo la mën a jàppale sa àdduna bu mbéy taxawal si seet ki nga jàkkaarloo moo lay jàppale man loolu laa gëm. d'accord man dama ànd ak maire parce que dafa dëkk Grand Yoff nekk suma mag dëkkaat ak man Arafat ba pare ma xam lan mooy ay objectif am ak lan mooy ni koy waxati sax bëgg-bëggam si Grand Yoff tey jii nii question boobu du ma si mën a gaaw a jóg parce que dama gis ne même si footballu Grand Yoff nga gis ne nga xamante ne boo ko jiite woon sax mu créé benn mouvement bu nekk maire Grand Yoff xam nga des fois mais pourquoi pas des fois adduna bi ñun suñu Sénégal loolu moo ñu sonal tey Xaadim nekk na directeur de programme nekk na lii nekk na laa kenn ñëw ñaar ñett mais yow war ngaa mun nekk maire Grand Yoff dajale quelques 200 personnes gars yi ñëw di la booster ngay ñëw dugg si ay détails yoo xamante ne da ngay tardel li nga xamante ne moom mooy Grand Yoff parce que tey moom ki nga xamante ne tey ki may wax nii kooku noonu tey tegoon na si li nga xamante ne footballu Grand Yoff si côté organisation benn arsenal boo xamante ni su continuer woon si lancé boobu Grand Yoff day dem dee Grand Yoff football bu njëkk ñun bi ñu nekk gën a nekk xale jour yi mën Jaraaf ñi mën Gorée ñi mën fépp Grand Yoff lañ dëkk te Grand Yoff bu ñu dajalee loolu football dañ ciy teg tànk si loolu lañ waroon concentré wu mais gis nga commencé di dugg si ay créer ay mouvement dinaa commencé dugg si ay politique yow ki nga xamante ne tey jii nii tey moo jiite Grand Yoff fexe tey ba nga mun a taxaw xool xam ne tey war ngaa dugg si politique xoolal moom fu mu jaar mais jàppale ko Grand Yoff lu muy man tey jii man ma yóbbu bu nee ne moom candidat Grand Yoff yëpp dañu war a taxawaat jàppale ko mu gañewaat Grand Yoff parce que nekkul njëriñam xam nga njëriñu kan la njëriñu Grand Yoff la gis nga moomu gis nga liggéey ñu bëri fi ñu ko teg foofu dëgg la gis nga gérer dëkk fekk bëri na si ay commune tey jii nii bëri na si ay commune yoo xamante ne tey
ña fa nekkoon doon liggéey gars yi doon leen quitté ñu indi fa leneen tey retard bu ñu retard ñoo ko teg seen bopp te si ay wax yoo xamante ne ay influenceurs ñooy influencé nit ñi rek di leen gëm loolu nga xamante ne day leer na ñii li ñuy wax nii teguñu ko fenn dëgg du xam-xam du dara mais Grand Yoff bu njëkk ak Grand Yoff bu tey koo xool nga taxaw nga ne Grand Yoff lan lay jéggaani comme foyer boo xamante ne lépp ñaata salle ñoo fa nekk si côté culture côté am sa stade bu côté sport am ay terrain basket am ay hôpital yoo xamante ne hôpital Sëñ Saliou bi nekk si Grand Yoff as xaar yàlla ñu renouvelé ko nga am hôpital bu Grand Yoff bi am semi municipal lan ngay jéggaani waaw Grand Yoff leer nañ Grand Yoff tey li des xam nga tey maire si côté lu ko xaw a sonal tuuti mooy ay agent municipal yi da see bëri ñi nga xamante ne tey par exemple bon voilà quoi bon li ñuy wane ak li ñuy def sur le terrain du benn mais Mbadiop mënul nekk fépp Mbadiop mënul wax fépp kii la Mbadiop mënul def fépp léegi côté boobu noonu man gis naa ne su amee te lépp mënul yem lépp mënoo def dara yëpp baax yàlla may ko kenn te foo jaar ñi dañ la critiqué ku jiitu ñëpp ne la yow ni nga taxawee wala li nekk si ginnaaw li wala lii mais Grand Yoff wax dëgg yàlla ko xam Grand Yoff man je pèse bien mes mots depuis mu nekk maire 2014 à nos jours lu mu def Grand Yoff amul maire waaw da du am maire bu ko fi def waaw ku koy remplacer sax bu ñëwoon day noppale parce que du fi lan lay def naan papa la lépp la fi maire def waaw d'accord nga taxaw naan Grand Yoff boo duggee si école yi nga dugg si école publique yi nii yëpp niroo lépp la defar école yi set na lépp la defar amul benn école bu fay seen amul benn problème moom ak chef de quartier yi moom ak imam yi li mu war a seq ak ñoom si côté yooyu yëpp socialement mu ngi koy def voilà léegi nit ñi sonn bu ñuy sonn ak yenn problème yeeg yenn affaire loolu mënul ñaax si dëkk bi yëpp mais commune bu Grand Yoff bokk na si commune yi gën a développé si li nga xamante ne mooy 10 dernières années yi la preuve est que maire nekk na meilleur maire si département de Dakar si 19 communes loolu la moo ko may si côté gestion côté lépp d'accord te pourtant li ñuy wax naan maire am na ko yëpp maire bu politique am lépp loolu pour man sax maire politique da ko tardé ok maire këram day dem ba tabaski kilo soble du ko am ñu bëri xam am na benn jour benn booy daf ma ne maire mu ngi nii jabaram ay bâche ak ay siège ak yëpp mu ay kii def ma ne ko maire li ngeen xamul mooy 2009 ñun ba may créé association taxaw teem bâche yi ñu yoroon ñun boobu maire nekkul maire jabaru maire moo ñu ko joxoon ñu koy wiyee di liggéey ak moom ba muy nekk si ay bâche ak ay siège boobu maire nekkul maire tey nit ñi dañ koy foog ne maire da ko yokkaat ñu def ay yéege li ñu wax ay wax yu terre à terre yu ñàkk fayda yoo xamante ne du tëgg te bare day influencé yeneen nit yi loolu mënu leen ko bañ parce que wolof dafay wax benn wax ku boot bu kii xaj gaaw la waaw doomu seen Grand Yoff doomu Grand Yoff bu nga nekkee Grand Yoff moo tax man waxuma pardon doomu Grand Yoff bu nekkee Grand Yoff gis ne maire bi li muy liggéey mën nañ gis leneen lu ko ëpp c'est normal que moom mu taxaw ne carrément dafa bëgg a bokk ci élection 2027 non c'est normal bañuma loolu ñeneen ñi koy buj si tamit ñooñu seen avis la kenn ku nekk sa gis-gis dama ne bañuma loolu man bañuma kenn kii mais maanaam am na ay profil yoo xamante ne si lancé ñu nekk Grand Yoff dafa soxla loolu man damay wax si Grand Yoff dama bëgg Grand Yoff d'accord man dama wax si côté football Grand Yoff man ni ma si doon ma vision bu ma si gisoon bu ci dugalee politique commencé nañu ko yàq d'accord képp kuy doomu Grand Yoff xam nga ne kii lii du dem gis nañ fii ay Badara Kebe yu bëri ñu doon commencé maa ngi tudd ay tur ñoo xamante ne ñi ko wër ñoo ko wëroon fan la mujjee saa yu politique saa yi dafa am ay profil yoo xamante ne bokkuñu ak ñoom ba jóg seen morom si politique d'accord moom nga àndal rek non du question moom la man loolu laa gis tey ma suma paree émission naa ko dama 100 message yoo xamante ne xam dañ may wax xam lañ may wax waaw yow ma jóg da laa jigéen parce que xam nga lu tax parce que dañu gis man depuis ma nee ma jóg ba léegi ma jóg laa te ñoom dañuy gis ñoo xamante ne dañ ma koy woo téléphone ma ne wala bu ñëwee si ma yor ay lettres yoo xamante ne mais est-ce que ma jox la ay lettres yoo xamante ne ay demandes yoo xamante ne dañ ma ko jox pour ma jox ko maire parce que jàpp ne man ak man maire duñu mel am na ay information yoo xamante ne xaw ma ko si maire d'accord mais est-ce que jàpp ñu ne maire man dama jàpp sama xalaat bu bopp sax la dama jàpp ne maire comme si que politique daf la nit bu la jàppalee rek da nga ko comme li xew léegi ñoo duñ ci ñëw sax si Sonko Diomaye seen nguur gi yëpp boo xoolee ñu leen liggéey rek ñoom lañ jël teg seen place ñu leen liggéeyal voilà comme si que man dama jàpp ne maire tamit ñoo wax parce que le fait que moom nga nekk secrétaire général bu Grand Yoff xam nga mu jël centre fexe ba ngeen am centre formation jox leen autorisation pour ngeen mën a tabax ci biir marché Grand Yoff yéeg ci kaw li kaw tabax fa def fa seen centre formation man dama jàpp ne loolu tamit tax na mënatoo ko woon ginnaaw quoi man loolu laa jàpp. voilà merci beaucoup gis nga centre bi. en la benn affaire maire fii ñu ñoo ko tabax. xam naa ne yéen a ko tabax ko maire moo ñu jox espace bi maire defaluñu lii. mais autorisation la gis nga centre bi man su may wax sax su doon ne man damay xool si lenn dama naan que tey man ànduma ànd ak maire tey ji war nañ nekk wala
nga nekk ma si loolu centre bi nekkul pour Khadim nekkul pour maire nee naa la centre de formation bu jeune bu Grand Yoff doomu Grand Yoff man sama atelier ku fa nekk nii ku ma embauché da doon dem di xëy dem liggéey léegi sama atelier moom laa fa embauché bàyyi na liggéeyatul kenn boppam lay liggéeyal muy dagg di ñaw doomu Grand Yoff la. ok kooku noonu Mbëyëb moo fexe ba moom mu nekk si centre bi te moo bokk si mu benn koñ Mbëyëb socialement am na ay élèves yoo xamante ne c'était 2025 bi 2026 bi jëlul élèves mais daan na jël ay élèves yoo xamante ne dañu jël en charge yoo xamante ne seen at yëpp moom moo leen ko daan gérer seen formation. ok centre bi nekkul pour Khadim nekkul pour maire nekkul pour kenn centre bi pour Grand Yoff centre bi résultat yi mu def Grand Yoff. xam man su ma taxawee mun mbay su ma taxawee tey yëkkati su ma neexee ma yëkkati sama loxo ne man def naa dara Grand Yoff man bokkuma si ñi nga xam ne dañuy naan Grand Yoff doxul te bu ñu leen waxee lan lañ def Grand Yoff bi ñu la taxaw di li lañ def Grand Yoff naa la 2008 laa créé association taxaw dem liggéey Grand Yoff man yi ñuy teg nii si koñ yi nii di def ay café ak yooyu ba ma koy initier amul ko xalaat booy ma leen ne dañuy defar ay dog ku mën indi matt indil ku mën a indi këriñ indil ku mën a indi ndox indil am ñu naan ndox lañ sa indi ñu teg café def mbana léegi Sénégal yi ba koy def loolu taxaw teen moo ko génne moo ko initié ak yeneen sama koy si jamono boobu noonu képp ku fa am maara détail dese wala dara ñu association bi mooy ñëw defal la base tul la ay seize booy yi nga xamante ne ñu doon jàng ñu leen doon amuñu passe dañ leen di jox passe ba nutu dañ ko doon jëlee di defal ay renforcement ay cours de renforcement école excellence pour jàppale xale yi foofu taxaw teen ñu dañoo yàgg di taxaw pour développement bu Grand Yoff. jërëjëf xoolal donc li ñuy wax c'est important que ne ñun ñëwuñu di critiquer naan Grand Yoff demul puusul paasul ñu dañoo liggéey Grand Yoff ay doomu Grand Yoff ñu formé def jox leen ay diplôme ñu toog si ay atelier di liggéey boo waatee ci marché bi moom wan la ay atelier yoo xamante ne fii lañ génnee ay promotion yi sortant yi génn fii. d'accord li ñu formé mu génn fii étant directeur programme ëpp na 100 élèves. man am naa ci benn parce que am na ku ma fekkoon mais am na koo xam ne jëloon naa kon centre bi normalement mérité wul nekk. waaw ma di ko foyer des jeunes bii nii foyer des jeunes bi bu ñu ko rajo woon jox ko centre de formation jeune bu Grand Yoff moo ëpp njëriñ foyer bi. d'accord parce que li fiy génnee di njëriñ Grand Yoff moo ëpp foofu lañ fay def parce que tëgg booy lañ fay def ak ay soirée ak yeneen exemple dama la un exemple. mais culture bu mënul ñàkk la. culture bu nekk da nga koy xëy nangul dëgg mais dama la ne centre bi lu normal la lu jaadu la ci li nga xamante ne moom mooy commune. loolu moom je suis war na dépasser fii. tu as parfaitement raison tey loolu moom dëgg la munoo yore 115 xale ñu ay jigéen. 153. wa 115 ñoo fi nekk. ci jigéen ñoo fi nekk si ay élèves. ok pour le moment nii donc groupe bi nga gis 153 parce que am ay élèves ñoo xamante ne peut-être dañ doon ñii ay promotion yu génn. ok d'accord voilà mais pour le moment 115 xale ñoo fi nekk première année bi nee naa la dañuy baare am na benn élève boo xamante ne dañ koy woowee élève Moussa Ba maanaam dafa woo secrétaire bi mu ne ko baar nañ ko ma topp si secrétaire di wax di négocier ba secrétaire jël ko ñu tuddee ko élève Moussa Ba ñu foofu lañ toll. kon ñu toll si génn fii nii xool naka la ñuy jàppale maanaam du mu wax benn autorité nañu jàppale pour ñu génn parce que li ñuy def bëgg Grand Yoff wala bëgg développement Grand Yoff wala bëgg jàppale xale yi di nga ne ñii kat def nañ ñu war a def wane nañu ne carrément tey mu ne bu fekkoon dañaa tabax fii ay 4 élèves nekk 5 élèves génnewuñ kenn wala ñu génnee xamuñu dara day am gàcce ba. d'accord mais ñun fierté la ndax lan daaw journée bi passé Bassirou Samba géo maire moom lañ ko pare ba mu ñëwee taxaw ba jël ne carrément man maa nekk seen avocat. maa ngi koy seetaan. maa ngi nekk seen avocat parce que yéen li ngeen def nii jaadootul man damay xalaat ne yéen espace bi ngeen nekk si kaw marché bi naka ngeen def ba nombre d'élèves yi yëpp dafa liggéey mun fa xëy di fa wàcc démb xam nga laa dugg sama kër 23 heures maire sax doon dañoo mën pour noonu suñu koy bokk ñu maire période sax dañ koy def boppam si dévaluation 23 heures et quelque laa dem si évaluation lañ doon def. ok 15 heures ba 23 heures élèves yooyu fii lañ nekk fii espace bi ngay gis te boo ñëwee li ñuy réaliser ñu fa nekkoon taxaw di ñëw naan ñii centre bi bu mu nekk kenn xamul dara léeg-léeg nga gis élèves yoo xamante ne dañuy ñëw ba si centre bi ñu ne ñun fii centre bi ñu koy déggee mais fu mu nekk nii moo ñu jaaxal affaire yooyu ñu ne jërëjëf am de jërëjëf Khadim Ba merci waxtaan wi amoon na solo léegi dañuy ñëwaat ci beneen point boo xam ne dañ ciy waxtaan tuuti rek mu gën a gudd muy nan nga gisee réew mi ñi ko yor es bi nii diggante Diomaye Sonko jàppal Diomaye ak ndax yaakaaru sénégalais yi liñ taxoon ñu jox leen réew mi est-ce que réellement yow gis nga ci sa bopp wala déet. voilà merci beaucoup gis nga ñun sénégalais laa lu ñu daal ñoo nga def suñu bopp parce que dañuy fal nit fàtte ne kii dañ koy fal pour juróomi at parce que ñaar yi muy Sonko muy Diomaye dañ ne Diomaye muy Sonko muy Diomaye mais ñoom tey man damay toog si yàgg ma ne ñaar yi yàlla def na tey ñu jiite Sénégal nekk ñu ko ëpp doole mais est-ce que
si côté conseil seen ñi leen war a conseil ñi nañ leen pour wax leen carrément ñoom fàttali leen carrément nan lañ jëlee ci yaakaar bi sénégalais yi amoon si maanaam système bi nga xamante ne moom moo fi nekkoon ñoom ñu jàpp ne système bi la ñuy xeex système bi baaxul ba tey sénégalais yi indi leen yaakaar ne système bi dina changer proposer ñu projet ñëpp ne Sénégal yëpp ñu si gën a bëri jàppoon nañ ne ñii buñ ñëwee non Sénégal moom suukar lay ne mais saa li ñu gis nii ñoom seen responsabilité si boppam man damay naan fan la situé parce que mënoo concevoir ngeen ànd ñëw si benn dëkk bu mel ni comme Sénégal ngeen proposé ñu bare si côté développement ngeen ñëw kii di jaay ay carte kii di xool nu muy toogaatee 2029 di créer ay li koy wax di sax parti fàtte ne ñoom ñi leen fal nii dafa am lu bare luñ tegoon seen loxo ak yaakaar te ñu si gën a bëri jotiwuñ si réseaux sociaux yi amuñu jot bi dégluñu dara li ñu doon dégg si yéen loolu lañ jàpp votel leen c'est-à-dire que ne benn parti bi nga xamante ne ñooy def politique dañ leen naa xaw a yóbbaale tellement que ne fàtte nañ ne ñoom 2029 nekk ñoom ñaar ak ñoom xam bu ñu amoon ay conseil ñoom ñaar dañuy wax ne carrément su doon man maa suñu diggante ñun ñaar ñii buñ si sax wax ay wax bëgg-bëgg 2029 mais dañu concentré wu si problème sénégalais yi ba sénégalais yi xam ne projet bi ñu leen doon proposé ak système bi ñu leen doon proposé lu bari changé na si sénégalais yi boo leen ne kaay ñu kii fandoo ñun ak yéen ñu gëm ne yow carrément ñi wax est-ce que taxaw sénégalais yi dañuy taxaw seetlu non dama ne moom laa la dama ne sénégalais soo leen suñu xoolee ne Diomaye ak Sonko bii dëkk bi lu muy métti si ñoom ñu ngi koy subir ñu ngi koy attan xam nga dama mos a déglu benn waxtaankat mu ne Omar Ibn Abdou Aziz dafa bëgg ba mu nekkee am moom nii na dafa dem si marché bi laajte ki nga xamante tissu bu ko gën a yomb ak dàll yi ko gën a yomb daal ne dafay jàpp ne ki nga xamante ne moo gën a ñàkk ci dëkk bi yëre bii mun na am njëgam ak dàll bi su ko gisee mu ne pourtant man sama yëre bi ak sama dàll yi ki nga xamante ne moom mooy ñëpp sax moom lay sol dina am courage it foofu lay nekk maanaam Sénégal dañoo waroon a toll si ñoom ñu ñëw tey su ma déggee tey sama xol day jeex su ma déggee ñu naan premier ministre dafa amoon caisse noire boo xamante ne su ko xaymawee maa ngi dégg sax peut être 12 millions lay nekk par jour 12 millions non c'est 12 millions par jour loolu dafa doy waar si koo xamante ne dafa ne woon loolu dafa arab waxuma la dara ma ne koo xamante ne dafa taxawoon mu ne ñu carrément Sénégal mun na demal boppam mun ma yow fii la ñuy événement 2022 yi fekk ngay gis ñu toj ay Auchan France dégage Total yi fii xoola base yi doon liggéeyee ñu xëy jële leen tey jii nii ñu fa bëgg dalal Jeux olympiques yi boo demee foofu amul benn hygiène dara dañuy jëlaat ay nit pour ñu ñëw defaraat ko pour mun fa dalal ay gan pour Jeux olympiques yi loolu ban sens la si dëkk bu nga xamante ne dëkk bu suuf dool développé bu mel ni comme Sénégal Sénégal tey jii ñun day gis tey koo xamante ne am na chance dawal oto am na chance am kër am na chance am liggéey bu baax mooy toog si kele yi boo xoolee alteeru grand yi marchand ambulant yi boo xoolee asalem mu mel table mais ñun xalaatuñu lan moo indi kooku nekk si table ku nekk si mbedd bi yow nga foog ne booy bi nekk si mbedd bi yor ay mbusu gerte bi tàqante oto da ko neex mais ana responsabilité wu état bi lan moo yàq jàngam est-ce que xam nga ne président de la république tant que amul koo xamante ne dafay naan au fond du Sénégal soo demee ba Tambacounda dëkk bu frontière ak Mali xale bu jigéen ba fa nekk wala femme ba fa nekk di am doom ñu teg ko si saret amul hôpital oto bu ko wala tali bu mu jaar bu mu ñaax ba xam wala dara loolu yëpp si responsabilité yow ñu pourtant li am na leader yi ko wax de yaa ngi dégg leader yi bëri donc loolu mooy foofu boo fa nekkee maanaam gis nga tey ma jox la tey man exemple tey amul benn responsabilité bu mu si sama loxo ba si président bu ma nekk fédération yi parce que ku nar a jiite nga xam lu si jiite xam ne jiite bu ñu nee kaay jiite boo waree da nga war a liggéey da nga war a tiit nga war a julliwaat ñaari raak parce que responsabilité yi tegu sa kaw mooy bari su fekkee da nga nar a liggéey amul dara lu si neex kon donc ñoom dañu waroon a concentré wu man premièrement ba mu njëkk a def alerte maa ngi koy waxtaan benn mu ne ma Xaadim ni wax ni xam-xam la de ma ne man de su ma nekkoon may premier ministre bi Bara Ndiaye bii di nekk chaque jour di toog si télé yi di classe Macky Sall di classe Diomaye Faye te mu nekk si Sonko bu fekkee ne Sonko tey jii mooy kilifa war na ko ne kii maay moom mooy man ma déggati nga wax si moom kon problème bi peut-être foofu lay jeexee lii wax parce que lii dafa ñaaw sénégalais yi nag ñu ngi gis ku nekk lu si gën a metti mooy da ngay gis man lu ma gën a metti Sénégal même yéen ñi di def ay émission ak yooyu booy invité da ngay invité kii ànd ak Diomaye kii ànd ak Sonko kii di wax si Diomaye lu baax kii di ànd ak Sonko lu baax ñu fàtte problème mu sénégalais waxuma Diomaye waxuma Sonko
mais dama ne Sénégal suñu buggee mu avancer suñu buggee mu développer ki ñu jiite su ñëwee na yemale ñëpp mu xam ne responsabilité bi mooy bépp sénégalais mu nekk si ay conditions yi nga xamante ne conditions yi mun a dundee mun a tëdd am fu mu tëdd bu am lu mu lekk yaa ngi dégg am liggéey te liggéey nekkul état moo ko def mais conditions yi lay créé booy yi nii nekk si mbedd yi Modou Mbaye man dama yàgg ne déguerpissement yi ñuy def nii nga gis ay booy yi ñëw dajale benn somme ñu nangu ko ba pare nekk boo demee mairie da ngay fay wala bu nekkee gouverneur wala préfet mu dem dajale lu mu yor dem fay pour jël bagage loolu dafa ñaaw si dëkk bu mel ni Sénégal du Paris Sénégal du Angleterre Sénégal ñooñu fu ñu toll ñu xaaj ñu ba fay toll su ma gisee man tey état tant que toll ñu si am benn responsable yoo xamante ne bu ñu gisee benn booy muy ñafe am jom yor mbuusu gerte wala ay kaskam ñu jël ko ne ko booy kat yow am nga jom comme que business bi bëgg def di defal formation business formation boo xamante ne tey jii nii di nga am gestion bu baax. pare accompagner la si ay ni koy waxati sax ay boole ko si yenn banque bi ko compte banque bi jàppale ko booster ko mu mun a avancer kooku loolu lay xaar si njiit parce que tey su amoon lu ko neex du topp si ay mbedd di jaay wala ñu koy tëddee parce que kooku am na job. jaag la sàccul fenul mu ngi uti benn jël na benn 3 millions wala benn 5 millions am lu mu ko def di ko wëlbati nga ñëw jàpp ko ramasse ko parce que si ñoo xamante ne mag ñu 2 millions ñuy nekk si dëkk bii di jàpp booy dëkk bi tolloogul fu muy yaatuwee tolloogul fu muy amee yenn tolloogul Sénégal tolloogul si yenn développement yoo xamante ne dañu war a jàpp ñi ambulance leen fitnaal wala dara ba booy di dugg si ay gaal di yemale dundal te loolu dafa ñaaw Sénégalais yi nañu delluwaat njiit yi dañu am yërmande bañ di déglu ñi nga xamante ne tey yàlla def na am nañ ay salaire wala am nañ yenn conditions yi toog si télé yi occupé télé yi wax bi ñi nga xamante ne ñoo nekk si presse dañu war di dem di invité ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk si secteur informel di informer xale yi di leen wax ne leen carrément lii mooy réalité di jël ñi nga xamante ne li ñuy dund noonu ñu koy déglu mais Sénégal balaa ñu lay jël nga def lu ñaaw tépp wala ilaa nga wax lu rëy wala ilaa nga nekk si politique di wax ak benn kii te booy politique yaa ngi wax lu neex ni di wax lu kii ba tey jii man su ma neexoon chaque fois que jëfee ma taxaw di wax ma jóg laa moom laa àndal wala Khalifa Sall la mais man ma jóg amul lenn lu ma koy waxal fii loo xamante ne dëgg moom xam na ko jaralu ma ko lu ma war ak wax ak mu li ma fi wax lépp dëgg te lépp njëriñu grand kon muy Diomaye muy Sonko sénégalais yi ñi nga xamante ne ñoo leen fal ñoom ñaar assemblée nationale bii nii député yi su fekkoon ne tey projet dañu waxoon ne parce que du nit projet la assemblée bi lu fa am nii du fa am assemblée bi musul am Sénégal benn nit lu mu wax loolu lañ wax lu ñu wax lu mu fa falee lu mu fa duggee loolu yëpp maanaam déception totale Sénégal yëpp lu man ñoom ñaar dara waru leen war a mën a tàggal waruñu woon may kenn mu reetaan donc muy Diomaye muy Sonko seen conseil nañ leen wax ne leen carrément 2029 eggaguñ fa nañ dem si priorité sénégalais yi mooy sénégalais yi sonn nañ sénégalais yi lii taxul woon ñu indi changement ñu ne woon ne carrément Sénégal am na zircon am na phosphate am na pétrole am na gaz Sénégal gars yi dañuy sàcc xaalis Sénégal ñaar lañ fi tëj bëri na kan la fi génnee ñaata milliards la fi génnee dara léegi sénégalais dañu réfléchir si loolu sénégalais man loolu la man nag sénégalais yi ñooy fal ñooy fol yi ñun ñooy war a dépasser yenn ñi su ma déggee bi di naan ay 2029 gañe na ko ba pare yow ku def 2 ans ak risque yi Diomaye Faye Diomaye ànduma ak moom mais risque bu mu jël wàccee ko en tant que premier ministre nga xam ne kii nii assemblée moom moo fa am doole kooku saa waay fekkoon leer na ko ne kii résultat yi soxla mu ngi koy am du ko def lu ñu waxoon dëgg def ko mais Diomaye lu mu war a def yëpp def na ko te sénégalais yi dañuy gis dëgg duñ ko wax man ànduma ko waa parce que mais coalition Diomaye su fekkoon ne naroon nañu liggéey dëgg Modou Mbaye élection législative coalition Diomaye moo gagné présidentielle moo waroon def élection législative tey ki nekk ci ay ñi nga xamante ne ay alliés lañ ay ñoom ñu turee ak ñeneen ñoom ñëpp war nañ ko am ay coalition bi continuer parce que am fay député soo ko nekk premier ministre Diomaye gouverner ak ñi nga xamante ne ñoom la àndaloon ba gagné si ngor ñëpp ku nekk woon sa morom doo ma gën a gore pour Sénégal mën a avancer mais nga gagné rek teg nga ne Pastef mooy dem éliminer ñëpp mooy wane ne yow carrément sa bopp rek mooy mais tey sénégalais yi ñu seeg seen bët tey ñeen ñu leen wax ngeen war man su may wax dama naan su war amee Sonko moo war parce que Diomaye defal na ko lépp parce que foofu noonu élection yooyu noonu législative bi ba mu nee tey coalition Pastef mooy def Diomaye mënoon na taxaw foofu erreur boobu la def ne ko dama ànd ak ñii si ngor ba ñu gagné comme ànd naa ak ñoom ba ñu gagné nañu àndaat ak ñoom élection législative ñii ma gën a gore luy am jërëjëf loolu moo nekkoon yoon jërëjëf Khadim Ba tey ñu àndoon ak suñu xarit suñu doom day Khadim Ba
tàng na nag mais il faut ngeen xam ne moom Khadim Ba la quoi Khadim Ba c'est normal mu tàng affaire yi yéen seen émission ëttu ndaw ñi ba tey ngeen àndoon seen xarit Momo Mbaye si scène bu mag bi di sant caméraman Touré bëgg lekk ñu ñëwaat ci centre formation bi nga xam ne tey moo nekk zone T de Grand Yoff centre formation bi am na solo trop ci ñun parce que tey dem na ba gis naa ci ay élèves yoo xam ne jógee nañu Grand Yoff ñëw HLM ma wutal leen fu ñu liggéey ma kontaan ci lool ndax samay frère samay yëpp ñoo ñëw def seen formation ba mu mat yónnee ma ne ma ñu wutalal ñi defal leen ko te ñu rusloowul ma tamit mu nekk loo xam ne tey lu ma am contentement la tey bu doon ñëwaat centre formation Grand Yoff bi nan lay maanaam ndax dafa am fay wala tey koo xam ne dégg na site bi bëgg a ñëw centre formation bi nan lay def ba mën a adhéré wu ci centre formation bi Khadim monsieur Ba. voilà merci beaucoup c'est bien que nga ñëwaat ci centre bi parce que comme li ngay wax rek nga centre bi la fois passée dafa am suñu benn élève ndeysaan càcc si la bu ñu doon tax yow maître formateur bi ñu demee ko ñu jaar si suñu benn élève moo nekk major promotion monsieur Ndaw As Ndaw Dior Samb atelier am lañ jaar muy nga di passe bu bëri jox leen si koor gi xaalis bu bëri la ñu may ne ñu def leen ko ndogu yéen maître formateur te daaw la génn moo nekk major promotion bi passé atelier léeg-léeg monsieur Ndiaye daf may wax dama xaari mu ne ma man santé bi si am li ma si gën a neex mooy ñaanal bi ñu parents yi di ñaanal léeg-léeg nga tasanteeg parent élève mu téye sa loxo ñaan di la ñaanal ba sa yaram bi day daw parce que xolam bu muy seetee démb rek moo si évaluation démb évaluation bi ko da ngay gis ne carrément nga ànd ak cette série daal ñu léegi ma siyee ainsi de suite parce que ñun si centre bi fii yamuñu rek si jàngal leen métier nee naa la métier lañ lay jàngaluñu la mun a ñaw nii nga mun a ñaw di mais métier ngay am soo génnee bon loolu foo dem da nga ji loolu moom leer na et puis am na élèves yoo xamante ne tey jii boo ñëwoon tey jii nii mun naa la woon ay diplôme yoo xamante ne ay redoublants yoo xamante ne am na ñuy ñëw am na ñoo xamante ne dañuy naan yu ma doy na maanaam ñoom pour ñoom jàpp nañ ne pare nañ. ok gis nga tey centre bi yaa ngi naan ay fay yooyu centre bi 12 maîtres formateurs ñu ngi fi xëy di waaj. ok secrétaire bi administrativement chaque année bu tuutee ba tuuti dañuy fay 16 millions de salaire ngay gis ni day génnee 16 millions de salaire. ok courant dañ siy dépenser plus de 500 et quelques mille par an. ok ñu koy gis nii donc nekkul ne kon xaalis moo tax ñu ubbi centre. sa wax naa maa ngi koy wax ñun ay bonne volonté la léeg-léeg sax nga gis ay nit ñëw seet na daan jóge leen si affaire de côté bonne volonté ngeen liggéey man maa ngi sama centre ça lay daal. gars yi ñu lekk seen ay atelier mais bii dañ ko def uniquement pour jàppale ñi nga xamante ne tey moom mooy xale yi nga xamante ne ñoo nekk si commune bu Grand Yoff ba tey commune léegi nekkatul centre de formation jeune bu Grand Yoff chaque jour élève dañ koy wax parce que 3 majors yi génn dëkk ñu Grand Yoff 3 années yi passé ok Yoff lañ jógee la Yoff waaye Yoff ñu koy maa ngi leen di toog léeg-léeg man leen 2027 bi 2026 bi moom major bi moom bëgg naa mu génnee Grand Yoff kon donc moo lay wan ne centre bi limité wul rek si ñi nga xamante ne moom mooy Grand Yoff mais 10 000 francs su ma juumee naa la benn waaw 10 000 francs génn na 10 000 francs lañu fay par weer 10 000 francs te fii 12 maîtres formateurs yi ngi xëy soo xoolee par dañ leen di pointé par jour y a chaque jour dina am 3 maîtres formateurs yi tey bokkul ak secrétaire yi te am na ñoo xamante ne ay nekkuñu si GIE bi dañ leen a embauché di leen fay ok ñoo xamante ne ci def stylisme secrétaire bi ainsi de suite tey li ñu yore tey yi nga xamante ne moom mooy tey si ay salaire chaque at nee naa la day dépassé 16 millions. ok yoo xamante ne fii lay génne fii nii loolu day caaxaan. day nag caaxaan bon mun nañu toujours man maa ngi doon waxtaan ñu bëree bëri si côté suñu agrément bi ainsi de suite mais dañuy wax ne carrément mu leen am agrément fekk yéen ñu nekk si kaw marché bi. te tey buñ jëndoon tey jël benn appartement wala benn kër dootuñu mën a ti jàppale ti xale parce que tey ñi si gën a bëri tey maa la koy wax dañuy liggéey ay jànq dañuy jóge seen dëkk ñëw di liggéey pour mun a def formation am na yoo xamante ne dañoo ñëw uniquement Dakar pour mun def formation mais amuñu ko doole pour mun a def formation dañuy dem liggéey bu ngoonee ñu ñëw def formation bu ñu parewee dañuy bàyyi liggéey bi commencé am seen métier du jeex. d'accord ñi sëy maanaam ñi nekk si tey boo demoon tey ay élèves yi nga xamante ne ñu ngi tey ñu seen atelier si dëkk bi ñu génnee seen duñu jeex région boo dem yoo xamante ne bi ñu ñëw Dakar ay jànq lañ doon liggéey mais bi ñu liggéeyee di wàcc di ñëw ba am seen métier bàyyi am na ñoo xam ne ñu ngi Dakar doon liggéey kër te bàyyi nañ léegi di liggéey seen bopp. ok yaa ngi koy wax ni tey jii nii tey man dama la daan woo ay jamono. waaw naan laa gën a téye. waaw léegi. dégg nga maa woo de depuis centre bi ubbee ba léegi élèves yi may jël ñu nekk sama atelier yëpp fii la ñuy génne
ok ki fañ mujjee woon nekk Tamba la bi daaw de si la actuellement nii promotion Ndeye Meyssa Wade moo fa nekk dagg di ñëw c'est bon. te pourtant moom comme avant muy def formation da doon liggéey te léegi daal di liggéey am métier kon loolu lu leer la. non métier moom te ñëwul ak te te incha allah rabi dinañ la mos a invité nga def ay quelques reportages. incha allah dem parents yi dem seen atelier yi pour xool léegi nag kooku liggéey boobu nga liggéey si Sénégal liggéey ko si Grand ngay taxawaat di toog ñu naan ñi ne ñun waa Grand tey képp ku nga xamante ni fexe nga ba jàppale xale yi ñu nekk si condition yi cadre de vie normal am benn centre espace boo xamante ne centre bi foofu la nekk di nga def Grand loo xamante ne kenn musu ko def si lu am njëriñ parce que si lu njëriñ si luy njëriñ te loolu jaamu yàlla mais nag buñ demoon jël benn appartement di fay ay mois 500 000 600 000 su boobaa dañ naan lay élèves yi foog ñuy fay. dañuy yokk waaw dañuy yokk ay 20 000 25 000 yow ki nga xamante ne 40 000 lay fayam nga bëgg ko ne kaay fay 25 000 pour def formation mooy dootul defati formation. léegi nag te ñu loolu dootul amati njëriñ parce que wax dëgg yàlla liñ siy def génne xale yi ñu si jaamu yàlla bu baax te si te aada faire dañ koy defar rëccuwuñ ko benn yoon suñu mënoon def 5 000 sax dañ koy def suñu mënoon sax ne bi kenn du fay sax dañ koy def parce que gis nañ xale yi bëgg bu ñuy def te ñoom ñoo yore lépp la tey jii tey su ma la waxee ne la man Sénégal am na ñu koy jàngale ñoo xamante ni ZTE bi lañ génnee ma jël leen ñu jàngale foofu si ZTE yi am na waaw 50 am na si élèves yoo xamante ne fii nii fii lañ génnee jël naa leen fi waat ñu fiy jàngale des na tuuti tey ñu génnee tey nga xamante ne ñoo leen formé ñoo fi nekk ñun ñu nekk ci leneen parce que yeneen business yoo xamante ne parce que continuité la quoi continuité lay nekk kon donc Grand Yoff yëpp nañ jàpp si centre bi ba ñu xool ba gis élèves yu bari ñu ne ñi am nañ xaalis wala lii xaalis taxuñu see jóg jëndee réerul dara lu mu am par weer lu génn fii su weer bu dee bu ñu ko dajalee dañ koy partagé waat si nga xamante ne ñoo fi liggéey di dem si courant machine yi toujours da ngay gis nga machine yi à chaque fois di nekk si réparateur kenn xamul lu mu toll ainsi de suite ok waaw loolu ñu ngi koy dund si nga xamante ne mooy centre bi mais du question xaalis encore une fois moo ñu indi wala di genre affaire yooyu am na si ñu bëree bëri nag jàpp nañ ne centre bi am na xaalis parce que li lay romb si ay élèves ah léeg-léeg sax ñu c'est-à-dire que ne lu may wax ni lu am la boo xoolee si uniforme yi ok da ngay yaakaar ne ñii dañ leen a sponsorisé loolu yëpp amul benn wax dëgg yàlla mais ñu ngi góorgóorlu daal te xam ne ñoo war a mën a jàppale suñu bopp te li ñuy def dëgg la en plus gis nga ñu bëree bëri booy tappalee lu neex ñu ki rek nga koy wax léegi bu émission bi jàllee incha allah centre formation day ñëw sponsorisé sama waaw loolu mooy yoon sax incha allah bu ko defee li ñu tëraloon ci waxtaan wi li ci des bëreetul ndax olof dafay wax li duuf si nag bi xëju si cin bi xaw ma ba tax na leneen li moom bëgg ñu waxtaan ci dëgg-dëgg mooy élèves yi nga xam ne tey ñu ngi fii parce que centre formation yu bëri lu ci bëri da ngay dégg ay problème seen biiru élèves yi soit diggante góor a jigéen wala diggante jigéen ak jigéen maanaam j'espère que loolu nekkul ne lu leen di dal ci seen biir centre formation bi quoi. non ñun moom fii su ko dee éducation moom alhamdulilah parce que en général bu njëkk dañ doon génnee suñu élèves yi di leen yóbbu si atelier yi ñuy dem examen mais maître formateur yi ñu leen doon jox ñuy évaluer lu ñu njëkk a wax mooy discipline bi ñuy gis si xale yi ak yar bu ñuy gis si xale yi vraiment xale yi fii moom macha allah côté boobu moom bon ñu ngi ciy sant yàlla bu baax parce que bon am na si ay formateurs yoo xamante ne léeg-léeg seen cours yëpp si côté boobu lay nekk si volet boobu lay nekk di leen jàppale seen xamal ne ay jigéen ngeen xam seen bopp valoriser leen dañ ko leen nax tey rek am na si suñu élève boo xamante ne fii la génnee ñu koy ñaanal heure ménage Muslim Mbacke Diouf dañ koy tax à chaque fois ñuy déplacé wu di dem si li nga xamante ne moom mooy si ñoom di leen suivre si nga xamante ne fii lañ génnee du jeex c'est bien du jeex macha allah mais si côté boobu moom alhamdulilah ñu si sant yàlla bu baax parce que nee naa la métier lañ leen di jàngal dañ leen di yar dañ leen di wax ñu war a comporté woo ñu war a doxalee seen àdduna ainsi de suite te buñu demee ba xool ba xam ne yow mii kat yaa ngi influencé groupe bi amul éducation boo xamante ne mu ngi sa bopp bi moo préfère ñu arrêté la ba nga xamante ne tey jii ñu ngay infiltré loo xamante ne baaxul si li nga xamante ne mooy élève si yenn réputation yi mais ñu ngi siy sant yàlla bu baax si côté boobu noonu wax dëgg yàlla amaguñu xale bu ñuy jaaxal si côté boobu noonu ok jërëjëf benn rek xale yi man ñi ma jot a xam am nañ yar benn ci awa ndaw sama jigéen sama xarit sama rak madame Dramé la am féete ma sori heure bu ñëwee HLM dina ñëw sama place macha allah maa ngi koy nuyu au passage di la wax ne liñ cërale woon ci émission bi li ci des bareetul di la wax ne sa dernier kàddu rek lan nga mën a joxe loo xam ne tey bu ko les jeunes Grand Yoff déggee dinañ xam ne Khadim Ba mi pare na pour taawu Grand Yoff waaw mooy comme li may wax rek ñun li ñu war a def Grand Yoff en tant que jeune ñu ngi koy def saa bu ñu xëyee nii développé Grand Yoff si suñu domaine ñu ngi si loolu di wax jeunes yi nga xamante ne ñoo nekk Grand Yoff
au lieu que ñuy toog si am na moyen wu communication yoo mën a taal sa téléphone def sa live di wax nit si nit lu ko neex li ngay yàq moo ëpp parce que booy wax si nit léeg-léeg ngay wax li nga xamante ne chaque jour yow mosoo wax lu positif lépp lu négatif day dem ba nit ñi la dégg dañ naan kii kat ama yàlla baal sa xaw soxal loolu baaxul nit su de booy critiquer da ngay critiquer critique boo xam ne ko dugal après di rafetlu bu baax émission bi bon di la ñaanal bon di nga bëgg si sa kanam si yeneen émission yi mu gën a am réussite te am nañ ci yaakaar bu baax a baax parce que am nga passion bi bon di profito di ñaanal bu baax suñu membre boo xamante ni dafa bokkoon ci GIE des jeunes bu Grand Yoff muy Lamine Bari Sarr yàlla yërëm ko xare ko àjjana di ñaanal tamit Limane Seck yàlla gën a fëgg boppam tamit membre jeune la yàlla dafa def mu xawoon feebar ba di amoon problème yàlla fëgg boppam ba mu delluwaat si liggéeyam di ñaanal membre GIE des jeunes de Grand Yoff yëpp ak waa site de Dakar yëpp tous les présidents yi nga xamante ne ñoo nekk si bépp commune bu nga xamante ne moo nekk Dakar di rafetlu bu baax émission bi nuyu sama élèves yëpp nag di leen sant di leen gërëm bon masiba salaam ba beneen yoon incha allah merci beaucoup. jërëjëf Moussa Ba Khadim Ba ñu gën ko xam ci président GIE des jeunes de Grand Yoff tey ñoo amal contentement dalal ko fii ci suñu émission bu mag bii di ëttu ndaw ñi nag la ma leen waxoon rek concept bi leen kese la mooy lu nekku ne la ñëpp ci bokk seen émission bu mag bi nag di ëttu ndaw ñi ñu àndal ko yéen seen scène bu mag bi di Sahab TV tey rek damay am ñu may nuyu ñoo xam ne ni ay spécial lañ ci man kuy awa ndaw bu Grand Yoff madame Dramé waaw ak sama jigéen bu nekk fële ci Fass ñu ko Ndaya Ndiaye di ko may dédicace bi ak ñëpp loo xam ne tey ñu ngi teewlu Sahab TV di leen jox beneen rendez-vous boo xam mooy suñu 3e numéro ak yeneen invité ngeen àndoon ci seen xarit seen doomu ndey Momo Mbaye di wax ni ko Khadim Ba waxee rek HLM Grand Yoff Colobane Yoff yëpp benn li nga xam ne mooy fédération bi FTD bu fédération des tailleurs de Dakar li mu soxal ak li mu def dara mënu ko suul kon ni ko Khadim Ba waxee rek lépp loo xam ne waraloon na ko waa HLM incha allah dina ko def centre for kii bi dina ko def kon ñu xam ne xel rek bis dina ñëw incha allah lépp rek la di leen jox dig daje di nuyu sama caméraman bu mag bi Touré bëgg lekk di leen wax ne incha allah 3e numéro bi incha allah yàggatul dara incha allah jërëjëf.